أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن صاحب الختم المكتوم فبالختم والمكتوم سمي عندهم لختم الولاية وكتمان الرتبة mbokk yi tabarakallahu jàkkaarloo télévision bu mag bi di étoile TV waxoon naa leen ne étoile tabarakallahu mooy ànd ak weer ci kaw li Habib Sarr waxoon ne Seydi Hadji Malick ni biddiw étoile di pollee di gindee mool bi ci biir géej noonu la gindee nit ñi ba yóbbu leen seen kanam borom tabarakallahu étoile TV ngoogu képp ku ko topp da lay gindi xamal la nu ñuy jaamoo yàlla xamal la tabarakallahu lépp loo war a def ak loo war a pratiquer tabarakallahu wàllu journal duñ ci tàyyi mboolem loo xalaat rek xeetoog tabarakallahu lu jullit war a jëfandikoo boo toppee étoile ni mën na ko jëfandikoo ndax kat doo tudd étoile ba pare di def lu leerul étoile lu leer rek lay indi ndax étoile dafa leer tey nag ñu war a waxtaanee ngëneelu koor tabarakallahu ngëneelu koor nag bu nu ko waxee mooy jullit bi fa tabarakallahu li ko war ci koor ndax kat lu jiitu ñuy ñëw koor amoon na waaye ku ci nekk nag daan wooree Oustaz Babacar tembe ñu génn leeral na ko duñ ci xóot waaye koor am na ngëneel am na it tabarakallahu ay farata am na ay ponk nag buñ ko wax mooy farata waaye am na yu nu sib ci koor tabarakallahu Cheikh Thiam yëg nga ne parfois dañu ko sib ci koor nit ñi nag dem nañ ba bàyyituñu ko xel ndax koor dañoo bëgg lépp luy xeexatoog taar nga rafle wu ko ci koor ndax bañ nga génn am ñu nekk sa xel tabaarakallaahu rawatina sunu mbokk jigéen yi nañu bàyyi xel bu ñuy génn ci koor ñi xam nu ñuy génnee ndax am na góor ñoo xam ne seen xol dafa woyof kalaasa mu niiru géegi ñoom boo leen laal sax ñu sangu ji tabaarakallaahu kon am na góor ñoo xam ne seen xol dafa woyof buñ lay seen rek di tooyal seen tuwa fuñ ko teg mbokk yi kon ñu yëg ne koor dafa am luñ ci war ki nga xam ne daa woor na moytu parfum mboolem luy xeetu taarlu ñi ne nanga ko ci raflewu ci koor tabaarakallaahu ndax koor nag bëgguñu dara rax ci ngëneeli koor bi ci njëkk mooy yàlla jox gi mu ko jox xeetu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam te wax naa la am na ñu jiitu daan ko woor waaye ñooñ dafa ku ci nekk da am fan yoo tànnoon di ko woor de ko Oustaz Babacar waxee woon waaye rasulillah yi bi mu ñëwee ñu jox ko weeru koor dëxëñal ko ci biir koor bis boo xam ne moo gën junniy weer nga jaamu ci yàlla ne ko Oustaz Babacar waxee woon barab bu ne na mu màggee ba fa mooy yàlla noonu lay màggee barab bu ne na mu màggee ba fa jaamu yàlla noonu lay màggee koor nag weeru jaamu yàlla nit ñi nag dañoo jàpp ne koor lépp lu la yàlla tere woon du ne koor rek nga ko war a bàyyi Cheikh Thiam déedéet koor li la yàlla tere woon ci koor gi avant koor bu koor ñëwee moom lañ la tere waaye koor dañoo bëgg lépp loo daan jaamu yàlla nga yokk ko ak lépp loo xam ne ni yaa ngi doon ko def te yàlla tere woon la koon ñu teel terewaat la ko waaye am na lu ñu la may lu dul koor tabaarakallaahu ci koor gi ñu ne la nga bàyyi ko comme li ma waxoon ne parfum ak socc bu tooy yu xeet yooyu ak tabaarakallaahu yow mi nga xam ne liggéeyu ci ciment bi nga dem dugg ci ciment ba tabaarakallaahu ak yu mel ni noonu ak ñi nga xam dañuy jàpp di dugal ndox mi di mu jàll seen biir bakkan yi fi ñu ko teg da yàqu koor dañ ko sib de waaw buy dugg ci nga tay ko sa koor da yàqu ndax dañoo bañ bën yi ne ci yaramu doomu aadama bu ci lu dugg rek war a jàll ci biir la jëm te kon tabaarakallaahu dañu koo bañ waaye ki ci liggéey ci fuur bi nangul lañ ko nga xam day jàpp di galaxndiku mu rëcc kooku not la may nañ ko waaye am na ñoo xam dañuy ne galaxndiku rek kon dañuy bañ bëgg galaxndiku bi nga def ko lu yem ndax mu bañ a jàpp mu bañ a yegg booy dugal ndox sa bakkan di fiiru na génnaat léegi tabaarakallaa am na ñoo xam ne bu ñu war a dañuy galaxndiku rek ba kañ koor loolu mënu koo dàq ak di woor di dàq koor lan mooy dàq koor
yow weer woo xam ne weeru bonus la nga war ci profit naan dama koy dàq boo ko dàqee fu mu jëm fan la jëm mbokk yi fan yàlla jox la weer wu gën ci weer yi jox la guddi goo xam ne ni ci weer woowu la nekk nga naan dama koy dàq dajee sa kër morom ngeen war a jaamu yàlla ngeen nekk ci bayu beeg ci télé bi di nu ko xam suy football ak war a jaamu yàlla war a sàqami turu yàlla war a jàng alquran mbokk yi fu ñu jëm ñun rasulillah dañoo dimbale ba tëyi waaye ñun danoo bañ lànk tabarakallah ñu ngi guddal waxoon nañ ci ngëneelu koor la nuy dugg wa min suhuri fadilatu sahru ramadan al muhazzam allazi ansala fihi alquran hudan linnaas ngëneel bi ci ëpp doole mooy wàcc gi ñu ko wàcce ci koor bu ñu ko waxee nag du njëkk koor jóge woon na ca yàlla am fu ñu ko placé woon waaye ci koor la ñu ko wàccee kon ngëneel googu ngëneel gënu ko ci rëy yemut ca hudan linnaas mu nekk jummi njub wa bayinatin ak tabaarakallaa yu leer yu biir wa fii nekk na ci biir koor Babacar Seck laylatul qadr mooy lu ñu doon waxtaane sànq kon allati moom lay guddi ga nga xam ne hiya xayrun min alfi sahr wa huwa sahru rida koor weeru ngërmande la mbokk yi koor ngoogu weeru ngërmande la lu waay doon kàccor bu koor jotee war koo bàyyi mbokk yi nag Sénégal moom jaamu yàlla koor lañu koy def waaw bu koor jotee jigéen ñu saytaane yi di muuru fuñ ko teg muuru fuñ ko teg yow avant koor ñu digal la muuru doo muuru koor wala man li ma ci gën a yem Babacar dañuy tegi sëfa naturel ba bëgg muuru mënul ne may këbu ba mu daj nga posé xef ba mu daj nga posé ay we bëgg jàpp bëgg julli ci koor loolu daa mën a ne mënul ne mbokk yi mënul ne koor dañoo rafle war a rafle wu ci taar léeg-léeg nga gis oustaz bu ne ci télé sax di waxtaan jigéen ñi waxtaan yonent yàlla Muhammad jigéen ñëpp toog te muuruñ seen bopp yi te yëg nga ne malaaka yërmande day teew ci barabu rasulillahi waaye malaaka Babacar teewatul ci barabu rasulillahi ndax malaaka du gis bopp jigéen bu mësër musóoru bopp jigéen bu mësër malaaka du gis boppam ndax Xadija bi rasulillahi demee ci xunum sa bi mu ñëwee dafa fukk mësër gi mu dem mu xam ne malaaka la ndax liñ ko waxoon ci yonent bi ñëw na yow ñi bàkk rasulillahi ci télé yi ñu toog invité oustaz ñëpp ñu def bopp neen ak sëf ku ci ne di jéem a jaay maa la dàq doomu adama lu mu def jigéen lu mu def lu dul muuru yàq na ko min jallaabi bihin na la yàlla wax sol leen lu jot mbokk yi oustaz yi nag war nañ ci taxaw képp oustaz bu ñu invité ci jigéen te muuruwunu boo toogee wax leen ko danoo war a muuru ndax malaaka yërmande la ñu bëgg mu teew fa te mënuñoo bëgg malaaka yërmande teew fa ba pare duñu muuru ndax malaaka du fa teew du gis bopp jigéen amul négocier malaaka du gis bopp jigéen bu mësër te mësóoruwul loo tax feebar yi di leen dal rek ñuy daanoo ko jóg seen bopp yi di métti bi naan sama bopp dafa métti nañ maa def li ko waree mooy teg ngeen fi tegi njàngale bi yonent yàlla Muhammad woo wax naa la woo wa saxru rida yemut ci waaye wa rahma Babacar doomu adama bu ne ci adma rahma nga soxla wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat waaye nag min fajirin wa mutiin saidil baari yërmande yàlla xaj ne fépp nag waaw waaye nag condition am na ci Babacar jullit bi lu mu doon nit ki lu mu baax day def tiraanga te doon jullit yàq na ko waaw te doon jullit yàq na ko benn waaye ñëw ni ci yonent yàlla Muhammad ne ko man de sama papa moo daan dog bu muy gor ñi fii doon def lu baax loolu yonent bi ne ko aw ma ci pexe de comme doon jullit daal aw ma ci pexe kon nga xam ne inna lazina amanu wa amilu saalihaat jullit bi lu am solo gëm yonent yàlla Muhammad arida weer woo xam ne da nga koy def yàlla gërëm la ci wa rahma muy weeru yërmande muy yonent yàlla Muhammad yërmande gi nag bu ñu ko waxee mooy jox gi mu jox yonent yàlla Muhammad rek rawatina ndax yonent yàlla Muhammad moo tax ñu am weeru koor waaw moo tax weeru koor dañoo bëgg surne yëpp nga màggal ko ndax xamoo ban moo ci tomb ak laylatul qadr borom xam nga dañoo wutee ñii ne fii la toll ñii ne fii la toll waaye bëgg nañ ñu màggal guddi gi yëpp mbokk yi bu ñu caaxaan fa awaluhu njëlbeen ba maxfira mooy njéggal yaakaar naa Babacar ku ci nekk njéggal nga bëgg bu leen fàtte ne ñu ngi fii ci Étoile TV tabarakallah ànd ko seen bokk seen xel Oustaz Alioune Seck
tabarakallahu insha allahu taala ci yeneen i jamono Oustaz Babacar dina ñëwaat yeggali buntam yooyu. fa awaluhu maxfira doomu aadama buy dund bu ne bëgg nga njéggal baaba xam nga noonu ko mën a xamee boo demee ci 100 mètres gee wala nga dem ci koso yee ñañ fa tëj ñi ngi bëgg ku leen libéré waaw ñi nga tëj ku leen bëgg ku leen libéré kon nag képp ku bëgg ku la libéré defal li la yàlla sant waaw te it maa ngi ñaan ci nguur gi Macky maa ngi lay ñaan yaa yor réew mi yow la ko ci yàlla teg ëllëg dina laaj noo yore woon sa réew maa ngi lay ñaan nga dugg doxantu ci koso yi nga seet ñi nga xamante ni seen dossier yi yàgg na fa nga jéem leen a jéggal ndax am na ñoo xam ne dañ leen tooñ ba pare dugal leen fa am na ñoo xam ne dañ leen tooñ ba pare dugal leen fa waaw ndax daawatul maslum istajib day nangu boo dañu koy nangu kenn du ko delloo istajib daawatul maslum noonu ko laa yor kenn du ko delloo day dal carrément kon Macky Sall yow ak sa waa réew maa ngi lay ñaan ngir jëmmi rasulillah ñi nga doxantu ci koso yi am na ñoo xam ne nii dañ leen not ba pare ëpp leen doole dugal leen fa doxal nga xam li xew ci réew mi am na fi àll yoo xam ne nii mën nañ ciy jëriñu di bay lu ñu dundee toll nañu foofu ñi nekk ci koso yi ñu génn leen utal leen ay tool ñu jox leen ñu liggéey waaw waaye nag am na ñoo xam dañ leen tooñ dugal leen fa nañ dox ci ñooñu ndax réew mi ku amul bras droit dañ lay tooñ ba pare dugal ci biir waaw dégg na am na ministre de l'éducation xaw ma sax nu mu tudd waaye daal ku ñu koy jox na doon ko am éducation ku amul éducation bu ñu la joxee ministre de l'éducation mënoo fi indi éducation ministre de l'éducation da ngeen koy jox ñi nga xam ne ñoo yaroo ci daara te yaru ñu jox leen ministre de l'éducation ñu defar nit ñi xool li war ci réew mi di dugg di saytu fu ci ne nga dugg fa mag yàlla dëgëral la yokk la taxawaay ba li nga yéem ci réew mi yaa ko xam yàlla na yàlla defal la ko waaye li ma lay ñaan nii maa ngi koy ñaan képp ku ko jot nga partagé ko ñaan ñi ne ci koso yi te ñi tooñ leen dugal leen fa ñi libéré leen ndax sonn nañ am na ñoo xam ne seen yaay dem nañu fu ne ngir bëgg ñu génn police yi nga xam ne nii ñoo yor jàmmi nit ñi waaw ndax dafa am ci yàlla da ko jaarale ci ñoom ndax jàmm yàlla rek ko may waaye am na ñu ko jaar ñoom ay muraabitoon lañ ñu xool nu ñu doxalee bu baax a baax ndax ëllëg ku ci ne yàlla dina laaj noo doon doxalee waaw amul ku yàlla du laaj noo doon doxalee sa toni bii bi nga ko solee loo ci def ndax biñ la nekkee ci tali bi arrêté nit ndax laaj nga ko li nga ko war a laaj waaw yal na yàlla musal ci lekku àllalu nger bëri na ñoo xam ne nger rek la ñuy le kon wa rahmatun bu ñu bàyyi rasulillahi xeetu yërmande gi ñu am ñu dem ba ko jënde leneen nañ ko bàyyi fa awaluhum maxfira njéggal la bu njëkk bi wa wasatuhu rahma ñëw nañ ci rahma léegi wa axiru xitqun min naar waaw mujjanteelu koor fukki fan ya mooy goreel ci safara te ku ci nekk ñaan nga yàlla bañ a dugg safara boo doon dox rek xalu safara laal la ngay bëgg a dee waxamal ak safara bu ñu ko bëggee nañu topp yonent yàlla Muhammad tey diisoo mbokk yi mag yi del woo sëriñ si ci réew mi lañu bokk woo ndongo daara yi ci réew mi lañu bokk woo ñëpp ñi waxtaan ci réew mi naka la ñuy doxalee réew mi waaw ñoo def état généraux waxtaan ñi seetlu doxal réew mi waaye li ñu ko gis mooy àll yi fi ne ñi bàyyi ko jox suñu waayeeg ñi ma xamul ñoo ko moom suñu àll la nañ ko dagg ñi bay ci dundee tabaarakallaahu xam naa temps bi li ñu mayoon jeex na li ñu indi woon ci weeru koor sax tabaarakallaahu jeexagul waaye ñu ngi ñëwaat incha allah ci yeneen émission seen mbokk seen xarit Oustaz Alioune Seck di Al Amine tabaarakallaahu soppi ci Baye Ibrahima Sakho ñu ngi nuyu soxna Fat Sakho tabaarakallaahu di ñaan yàlla yokk dëgëral Haaji Ndongo ñu ngi koy gërëm tabaarakallaahu Haaji Cheikh Gassama Haaji Mouhamadou Mansour ñu ngi leen nuyu Cheikh Thiam Haaji Babacar Seck yàlla na yàlla dëgëral leen yokku leen taxawaay fii la Étoile TV bés leen tomb bi ngeen abonné incha allahu taala salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu